بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. قل أعوذ برب الناس waxal ne maa ngi sàkku muslaayi boroom nit ñi ملك الناس kiy buurub nit ñi إله الناس di yàlla nit ñi من شر الوسواس الخناس ci ayu kay jaxase tey làkku seytaane الذي يوسوس في صدور الناس kiy jaxase ci biir dënn nit ñi من الجنة والناس moo xam daa bokk ci jinne yi wala nit ñi. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. قل أعوذ برب الفلق waxal ne maa ngi sàkku muslaayi boroom suba si من شر ما خلق ci ayu li mu bind ومن شر غاسق إذا وقب ak ci ayu lëndëm ga saabu kukkee ومن شر النفاثات في العقد ak ci ayu ñiy wal ëf ci pas-pas yi njabarkat yi ومن شر حاسد إذا حسد ak ci ayu ku iñaan jamono ba muy iñaan. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. قل هو الله أحد waxal ne moom day mooy yàlla kenn ki jenn yàlla rekk la. الله الصمد moom yàlla mooy sang bi ñépp jublu. لم يلد ولم يولد jurul kenn te kenn juru ko. ولم يكن له كفوا أحد te amul benn naataangoo amul benn ndend. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. تبت يدا أبي لهب وتب alkuna ñaari yoxoy abi lahab moom it alkuna. ما أغنى عنه ماله وما كسب alalam ak la mu fàggu du ko jëriñ dara. سيصلى نارا ذات لهب dana lakk ci biir sawara wu ànd ak tàkk-tàkk. وامرأته حمالة الحطب ak jabaram ja daan yennu matt ya. في جيدها حبل من مسد loosam wa buumuk rawa cay nekk mu di càkk bu ñu sooy. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. إذا جاء نصر الله والفتح saa su ndimbalu yàlla dikkee ak ndam la. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا da nga gis ne nit ñaa ngi dugg ci biir diine yàlla ji def ay mbooloo mbooloo. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا na nga sàbbal te sant sa boroom te na nga sàkku njéggalam ndax moom nangu waakooni tuub la. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. قل يا أيها الكافرون waxal ne ey yéen yéefar yi لا
تعبدون duma jaamu li ngeen di jaamu ولا أنتم عابدون ما أعبد yéen itam du ngeen jaamukati li may jaamu ولا أنا عابد ما عبدتم manit duma jaamukatu li ngeen di jaamu ولا أنتم عابدون ما أعبد te it yéen du ngeen jaamukati li may jaamu لكم دينكم ولي دين am ngeen seen diine manit am naa sama diine بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee إنا أعطيناك الكوثر jox nanu la déegub kawsara فصل لربك وانحر na ngay julli ngir sa boroom te nga rendi إن شانئك هو الأبتر kalay bañ aka ñaawal moo dog ci lépp lu baax بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee أرأيت الذي يكذب بالدين xanaa gisuloo kay weddi bisu pay ba فذلك الذي يدع اليتيم mooy kay bunduxatal jiriim ولا يحض على طعام المسكين te du sonn mukk ci ñaaxaate ci ñu lel miskiin فويل للمصلين alkanga ñeel na ñay julli الذين هم عن صلاتهم ساهون ñay sàgganee aka yéexee seenug julli الذين هم يراءون ñay ngistal ويمنعون الماعون tey aaya ndabi jëfandukaay yi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee لإيلاف قريش ngir sababus mànguk Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف seen mànkoo ci tukkib sedd ak tàngaay فليعبدوا رب هذا البيت nañuy jaamu yàlla miy boroom néeg bii kaaba gi الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف moom mi leen jox ñam ba xiifuñu te it mu aar leen ba ragaluñu ba tiituñu بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل xanaa gisoo naka la sa boroom def ak ña amee woon ñay wa ألم يجعل كيدهم في تضليل moo ndax deful seen pexe ya mu naax saay وأرسل عليهم طيرا أبابيل mu yabal ca seen kaw ay njanaaw yu tegaloo ترميهم بحجارة من سجيل ñu di leen sànni ay doj yu ñu saaf فجعلهم كعصف مأكول mu def leen ñu mel ni am ñax mu ñu sàqami
بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. ويل لكل همزة لمزة alkaange ñeel na képp kuy ay balaate ci ay jëfam ak ci làmmiñam. الذي جمع مالا وعدده kookee nga xam ne ma ngay dajale alal di ko lim. يحسب أن ماله أخلده mu jàpp ne alalam ja moo koy taxa sax ba faw bañ a dee. كلا لينبذن في الحطمة mukk dees na ko sànni ci biir sawara xutama. وما أدراك ما الحطمة ana lan moo lay xamal luy xutama. نار الله الموقدة mooy sawaraw yàlla wañu taal. التي تطلع على الأفئدة muy sawara bay tàkk ba ca biir xol ya. إنها عليهم مؤصدة mu nekk lu ñu tëj ci seen kaw. في عمد ممددة ci ay gàlli sawara yu ñu tàllal. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. والعصر ci jamono maa ngi giiñ. إن الإنسان لفي خسر ne nit day mi ngi cig yàkkule. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ba mu des ña gëm tey jëf yiw di dénkante dëgg di dénkante muñ. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. ألهاكم التكاثر ëppalante fàbbi na leen. حتى زرتم المقابر ba faf ngeen seeti bàmmeel yi dee dikkal leen. كلا سوف تعلمون déet di ngeen xal seeta xam. ثم كلا سوف تعلمون te it déet di ngeen xal seeta xam de. كلا لو تعلمون علم اليقين déedéet cey su ngeen amoon xam-xam bu wóor. لترون الجحيم bu ngeen gisee tigi sawaraw jaxiim. ثم لترونها عين اليقين te it da ngeen ko gisaat ak bët yu wóor. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم te bu keroogee dees na leen laaj ci mbooleemi xéewal ya. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee. القارعة lay fëgg. ما القارعة ana lan mooy lay fëgg. وما أدراك ما القارعة ana lan moo lay xamal luy lay fëgg. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث moo di bis ba nit ñi di mel ni ay lëppaa lëpp yu ñu wasaare. وتكون الجبال كالعهن المنفوش te tundu doj yi mel ni wëteeñ nooy nepp. فأما من ثقلت موازينه képp ku peeseem diis ci yiw. فهو في عيشة راضية kooku dey ma nga ca dund gu neex. وأما من خفت موازينه
képp ku peeseem woyof ci yiw فأمه هاوية kooku dey ma nga jëm haawiyat وما أدراك ما هي ana lan moo lay xamal luy loolu نار حامية moo di aw sawarawu tàng jër بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëmaa koon bi di jagle waa koon bi lay tàmbalee والعاديات ضبحا ca yay daw di xexat maa ngi giiñ فالموريات قدحا tey këdd seen tànk ya muy génnee ferñeent فالمغيرات صبحا ak yay songe ci suba فأثرن به نقعا tey naawal pënd فوسطن به جمعا di xuus ca biir mbooloom noon ya إن الإنسان لربه لكنود nit dey kuy ñàkk delloo boroomam njukkal la وإنه على ذلك لشهيد te kat moom seede la ci loolu وإنه لحب الخير لشديد te kat moom ku xër la lool ci bëgg alal أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور xanaa dafa xamul saa suñu jàllar bee génnee la nekk ci biir bàmmeel ya وحصل ما في الصدور te wuñees li nekk ci biir dënn yi إن ربهم بهم يومئذ لخبير bu keroogee sa boroom yàlla ku dañ kumpa lay doon ci ñoom